jàmm la. dafa mel ni Sénégal dafa dëgg liggéeyu capitalu beneen réew. Mali la Bamako. wala mu nangu sarax bu mburu la nangu. li nga wax mooy dëgg. xàmmeewun fu nu war a wormaal ak fu nu war a fowe fi nu war a taxaw julli la ni taxaw di saw. man sama yaakaar tas na. yow lan la. cant ndiogou afia bi amoon Medina. lëmbal bu kenn rafetluwul moo ko mujjee tëj dafa mel ni xamuñu walooru cant wala xamuñu lan mooy baatu cant. yaa waaye di rek. ci biir weeru koor ay kilifa toog ngay juuti ci seen kanam mel ni ku nekk ci sabar. xale buusi naa. te ku ci def lu ne weng boo ko laajee bu la tuddalee sëriñ bi mu gëm dangay waaru. nday bu bàyyi kayam liñ may woowee. baa xam nga ne li nga def ñaaw na te metti na nit ñu bari tamit. affaire bi sa dama bett ndax cant mi mu commencé man si ginnaaw laa taxawoon. te lii nga def du jëfi murit yu ànd ak ay teggin. Tuuba màggal Tuuba yu jotee kenn ma ñëkk ma jaay sama yee wala ma jaay sama sent dama koy def dem màggal Tuuba. li ma leer ba leer mooy que ni bës ngeen doon xëcc fecc ci cant gi coow li topp leen war ngeen koo def ak waru leen koo def ngeen dem tooge ne le. ay mbir sëñ Tuuba ko waayu tudd moom dangay yëngatu foofu. te fecc mi sax du yow dong am na sa beneen àndandoo boo àndaloon. waaw salaamaaleykum. kii la est-ce que yow gis nga li nga def. dañuy jéggalu rek ñun ay xalalan. ak lu mën a xew sénégalais yi bës jaral na leen lu ne yaa tee bës bi jaral na leen fi nu war a taxaw di julli foofu la ñuy taxaw di saw. li nga wax mooy dëgg. dafa mel ni da ngeen a xamul ne ruu la malaaka mi di rocci nit mooy dee waaye jëf du dee ku dul xalaat say sët lu la neex defal. fàtte abonné wu te ngeen partagé wu lii mooy sunu compte YouTube Moustahine 46 yéen ñu mën a dooleel.